bu fekkente ni da nga ragal te bëggoo tiit pour seetaan vidéo bi. en fait histoire bu ma leen di nettal tey nii histoire benn abonné la bu mu envoyé message ci Instagram. histoire bi nag bu mu ko gisee mu intéressant trop. histoire bi dafa doy waar tellement que te day wane ni dëkk bi am nay affaire yoo xamante ni ñun sax xamuñu ko. yéen tamit bu fekkee am ngeen ay histoire yi ngeen jot a dund mun ngeen ma envoyé message ci réseau yëpp. maa ngi ci Insta Twitter TikTok Snap YouTube wala ma envoyé message wala ngeen posté ko ci commentaire rek dinaa ko gis. léegi nag mën nañ commencer histoire bi. histoire bi nag histoire Fatou la mooy abonné bi mu envoyé message bi. histoire am moo ngi tàmbalee ca 2020 mooy jamono corona bi. moment yooyu noonu Fatou daa doon jàng moo ngi doon def classe première benn année moo ko deseloon mu def bac. il faut ngeen xam ne Fatou jàngkat la depuis bu mu dooree jàng ba tey musul génn ci 5 premières yi. loolu yëpp pour war leen ni niveau bu mu am ci jàng ji. il faut ngeen xam ne tamit Fatou moom mooy taawu yaayam te baayam ñaari jabar la am. loolu yëpp pour war leen ni yaakaar yi tegu ci ay mbagam. Fatou nag xam na loolu looloo tax ni day jàng rek bu jugee seen kër 8 heures day ñëwaat ay 13 heures pour jàppale yaayam en plus mu delluwaat ba ay guddi ci lay ñëwaat te balaa moo tëdd dina def liggéey yu ko war yëpp. ci loolu yëpp ngeen war a xam ni Fatou jàmbaar la. teg ci jamono jooju lépp lu koy tardel du ci nangu dugg amuloon àndandoo yu bëri te wàllum góor moom waxu ci woon dara parce que moom Fatou tekki rek moo nekkoon ci bopp bi ngir mu jàppale yaayam bi doon dund lu métti ci kër gi ndaxte ñaareel ji mayu ko jàmm te papa Fatou bi tamit lu ñaareel ji wax rek ci loolu lay ànd. affaire yooyu yëpp nag tax Fatou gën a focus ci jàng bi. noonu nag Fatou à chaque fois loolu rek lay def jàng wàcc. benn jour nag fekkate ni wàcc nag jàng ay booru timis ci la jëlee yoon bi pour ñibbisi wante bu mu àggee ci boppu koñ bi mu seen benn oto bi mu mës a gis ci seen buntu kër. affaire nag jaaxal ko lool ndaxte papam bëggul benn oto di fa gaare. ci la avancé ba àgg ba ci buntu kër gi balaa moo dugg rek la seen yaayam toog ci ëtt bi mel ni ku koy xaar. bi bu ko séenee rek la yaay ji jubalee ci moom. Fatou nag pour moom tàmm na loolu parce que à chaque fois day toog di ko xaar pour mu wàcc. yaayam bi mu àggee ba ci wetam la ko dee que ni daa am benn gan bi koy xaar. ci la ko ne na yot dem sangu ji defaru ñëw nuyu gan mi. Fatou nag bi mu déggee loolu affaire yi jaaxal ko loolu. ban gan moo ko war a seeti. noonu nag la déggee ndigalu yaayam mu dem defi lu mu ko wax. bi mu defaree ba pare ci la duggee ci salle bi wante bu mu jégee bunt bi rek la seen benn waay toog ci fauteuil fekk nag paa bi moo ngi toog ci wetam. ci la waxee star baa ngi nii. loolu nag gën a yokk stress Fatou ndaxte papa ji bu doxalee nii rek daa fekk am na lu xew. en plus ci la seetlu nii ko waa kër gi yëpp ñu ngi toog ci salle bi. papam nag teg ci kaay nuyu kii yow la ñëw seeti. comme ni ko papa ji waxee rek mu avancé dem nuyu waa ji mais bu mu joxee waa ji loxo la sentir benn affaire bu bizarre loolu mënu ko expliquer mais après jàpp leen détail boobu noonu parce que dafa importance histoire bi. moom waa ji ci la seen bëti tasee ñu xoolante li yàgg après ci la Fatou demee toog bi mu toogee papam nag commencé di expliquer. ci la nee Fatou kii nii mooy Waly sama xarit bu baax la bu ñu tasee nag ci yoon bi la benn jour fekk may dox naaj bi tàng lool. après ci la gaare otom sama wet rek nee na père ma yóbbaale la depuis boobu nag ba tey jàmm rek lañ si. xale bu yaru la te baax ndaxte depuis boobu noonu ba tey daf may woo mu naan père kañ ngay ñëw suñu kër kaa ma yóbbu la suñu dëkk. ku baax la te à chaque fois daf may yónni xaalis mu jàppe ma comme baayam. xale bu baax la vraiment te en plus comme ni ma la ko waxee à chaque fois day nañu dem seen dëkk ngir mu présenté ma waa famille am. ci nga war a xamante ni kii daf ma soob te daf ma nawloo. jàppaat leen détail bi tamit ndaxte dafa important mooy ñaar détails yi ma leen mujjee wax nii loolu dafa impacté réellement mooy suite histoire bi. après di ngeen gisal seen bopp que dara nekkul au hasard ci histoire Fatou bi. loolu nag paa bi kon ne expliqué ba mu egg benn moment rek ci la ne fan yee passé Waly daf ma newoon dafa bëggoon takk jabar. man nag ma laaj ko te am na xale bu muy gisanteel ci la ma expliqué que non amuloon jot ay genre yooyu noonu da ci laa ko expliqué ka am naa doom bu jigéen bu ma tasee te moom nag doy na ma pour ma dénk ko sama doom ndaxte gis naa ci moom kilifteef yaru ak baax. noonu nag laa ko digalee woon bu paree rek na ñëw ànd ak ay waajuram mais comme ni nga ko gisee nii tey ñoom ñëwuñu ndaxte dañu am empêchement. waxtaan naa si ak sa yaay te moom li ma wax nee na au final nag yow yaa war a décider. lu tax ma leen laaj ni lan mooy sa xalaat. Fatou nag bi mu toogee ba dégg loolu yëpp affaire yi bettu ko lool parce que moom mosul loolu xalaat dinañ ko takk te en plus moom comme ni ma leen ko waxee woon jàng bi la gënoon concentré wu. Fatou nag affaire yi jëlee ko kaw lool ba mënuloon tontu
ci la yaay ji obligé nag wax ngir bañ a rusloo gan bi. ci la yaay ji ne xam naa ne heure yi moom affaire taxu bett mais xam nañ nag Fatou ay ndigalu waajuram rek lay toog. Fatou nag nee na depuis bu mu déggee yaay ji ci la xel bi nag andi pour ñu taxu ko parce que bu doon bañ nag ngir yaay ji la doon bañee ndaxte daa doon sóoraale yaay ji kan moo ko war a jàppale moom bu demee. ak nu ma leen ko waxee woon début vidéo bi moom daa waxoon ni daa bëggoon teeg ngir jàppale yaay ji nag bu mu paree wax ci la ko papam posé waat question bi nee na Fatou ba tey waxoo ñu sa xalaat. ci la ko tontee tontu bu gàtt yéenay sama waajur li ngeen wax rek loolu la. ci la papa bi kontaanee bu tourné nag ci Wally nee na dégg nga kon jàppal ni bés ni ki tey am nga fi jabar. ci la waxtaan bi continué di waxu mariage noonu nag ci la Fatou jógee wax leen ni daa am devoir suba daa war a tëddi. ci wax jooju nag la rëccee foofu noonu dem ci biir néegam. quelques instants rek après ci la yaay ji ñëwee ne ko Fatou kaa ñu gunge kii ba si bunt bi. noonu nag Fatou jóg ànd ak yaay ji bu ñu demee ba si bunt bi rek la waa ji yéeg ci otam commencé di nuyante gars yi. après loolu nag ci la waa ji demee. après nag ci la Fatou delloo ci néegam dem tëddi mais Fatou d'après li mu expliqué guddi soosu noonu daa doon gént rek mënuloo saa nelaw normal. te lu gën a doy waar gént mi yëpp waa ji la doon gis si gént mi yëpp. ci ëllëg si fekk affaire bi jaaxal na ko lool ci la demee si yaayam wax ko yaayam nag commencé di ko tontu ko yow teel nga nobaate de yow koo xamante ni démb rek nga ko gis nga commencé di ko génn yow sa mbëggeel foor na de. Fatou nag commencé di ree nekk fa nag di tooñante ak yaay ji. ci noonu nag la demee mais ba tey affaire bi fàttewu ko parce que affaire bi dafa bizarre démb rek la gis waa ji mu commencé di ko gént. yéen ñii sax boo leen dégloo histoire bi fu mu yem nii kese war ngeen am benn xalaat lan moo xew nii wala lan moo nekk di xew nii. war ngeen am au moins benn idée lan moo tax wala lan moo waral ni Fatou commencé di gént koo xamante ni démb rek la ko gis. en fait bref wante bu fekkee ni xam ngeen lan la bind leen ko ci commentaire yi avant histoire bi di jeex. Fatou nag léegi nag teg na ay fan buñ ko mayee ba léegi ba tey affaire bi moo ngi ci boppam te à chaque fois presque chaque 2 jours 3 jours nee na ni day gént waa ji ba si yaa affaire bi commencé di constant à chaque fois buy nelaw rek waa ji lay gis. loolu nag ba benn jour rek téléphone am sonné bi mu décroché mu dégg benn baatu góor affaire bi jaaxal ko loolu ban góor moo ko war a woo ba yor numéro bu mu ne allo rek waa ji nekk si téléphone bi ne kooku kan la Fatou. ci la tondee man la Fatou kay wante kooku kan la rek waa ji ne ko man la Wally. bu fekkente ni ba tey jàppal leen turam Wally mooy kuñ ko maye. ci la tondee Wally naka mu lépp jàmm commencé daal di waxtaan nag waxtaan bu yàgg ba ñu commencé xamante. ci la nag Wally la ko invité benn resto. ci la Fatou tontuwee mën na nekk kay wante il faut ma laaj ko sama yaay. noonu nag ci la ko Wally ne non loolu garaawul parce que wax naa ak mère ba pare ak paa bi war naa ak ñoom te jàpp nañ ni ñu gisante pour ñu gën a xamante loolu dara neew. ci la ko Fatou tontuwee bu fekkee ni wax nga ak ñoom moom suñu gisee loolu du doon problème. noonu nag nañu fixé seen premier rendez-vous. quelques fan après mooy jour rendez-vous bi Fatou pare na defaroon na ba jekk léegi nag moo ngi toog xaar Wally ñëw jël si ko si otom. bu mu paree ba toog di xaar matu 5 minutes ci la Wally ñëwee mu dugg nag nuyu waa kër gi yëpp ci la jëlee Fatou yóbbu ko. Fatou nag ci li ma jot a expliqué nee na ci rendez-vous boobu ci la bëggee Wally parce que gis na ni Wally impliqué wu na te bëgg na relation bi dox. en plus ci la ma expliqué moom Fatou nee na depuis rendez-vous boobu à chaque fois dañuy wax appel dañuy génn lu nekk daal comme couple li ñuy def ci lañ doone couple normal après relation boobu noonu. nee na moom Wally déggoo bu ñuy déggoo da ko jaaxal sax parce que moom teguloon ni benn jour dina gis góor bu mel comme noonu. nee na ni daa doon dund relation bi ba mu constaté sax que ay notam école ñu ngi commencé wàcc. comme ni ma leen ko jotoon expliqué rek Fatou mooy élève boo xamante ni ay notam ay 15 jëm kaw la très bien rek lay am wala bien. te en plus moment yooyu noonu la ko Wally proposé pour tax ko. te xamal na ni bu ko takkee dina bàyyi Fatou continuer jàngam. Fatou nag comme à chaque fois rek ci la ko ne dama wax ko paa bi ak mère bi wala tamit comme niñ ko xamee rek ndekete ci paa bi ak mère bi la jiitoo wax nag ñoom ba bare. ci la ko ne jot naa si waxtaan sa papa ak sa yaay heure kay yow kese yaa si des. léegi nag xam nañ kuy Fatou papa ma yaayam lu ñuy wax rek moom loolu la. bu ñu paree waxtaan bi nag ci lañ fixé date de mariage bi mooy ci vacances yi école bu tëjee rek Fatou daa war dem sëy. noonu nag Fatou ak Wally kon ne seen relation en plus ñuy waajal seen mariage ba yàlla def ni école tëj vacances yi ñëw. presque mariage bi quelques jours rek a des wante instant yooyu daa amoon li ko jeexal ndaxte mosul a gis papa wala yaayu Wally. te lu ci gën a doy waar Wally du wax si ñoom te Fatou bu commencé di wax si loolu rek day changer sujet bi mbaa mu dagg waxtaan. fekk ni mariage bi ay jours si des ci la Fatou décidé def pression ci Wally ngir mu présenté ko ay waajuram. noonu nag Fatou kon ne di ko laaj même si que bu fekkee ne Wally moo ngi jéem a daw sujet bi. ci la mujjee sondu mu digal ni Fatou dina andi yaayam jour mariage bi. Fatou nag ba mu déggee loolu
ci la ne waa baax na. ay jours après ci la mariage bi jotee Fatou nag defaru na ba jekk ci kër gi ñu organiser xewu mag macha allah. ci suba si bay bër 17h kenn mënu la teg bët Wally. Fatou nag jéem na ko woo par téléphone mais mënu ko jot. ci la commencé tiit ndaxte Wally mësula def lii ndaxte à chaque fois bu ko woowee day jël même bu nekkee ci liggéey day jël ba pare ne ko ci liggéey la nekk après dina ko woowaat. loolu yëpp yóbbee Fatou muy xalaat la gën a bon est-ce que accident wul wala dara dal ko. Fatou nag fi mu toll nii jaaxle na lool wante xam na ni mënut a def dara. ci la toog nag di xaar ay boor timis ay oto commencé di koor na ci biir koñ bi. ci la waa kër gi yëpp génn xoolee lan moo xew ci biti rek ci la ñuy gisee Wally génn ci benn oto ànd ak ay nit yu bëri noonu lañuy duggee ci biir kër gi. Wally nag bu mu eggee ci biir kër gi dafa ànd ak benn mère. ci la commencé laaj nit yi ani Fatou. ci la seen yaay Fatou mu koy tàllal loxo ngir mu ñëw foofu nag bëri na trop moo mère bu ñu àndal ñu bukkante ba ñu jàll. bu ñu eggee ci yaay Fatou mu ne ko kaam wala sa jabar fi mu ne. ci lañ toppee yaay yi ba egg benn néeg ñu dugg fekk foofu Fatou toog. bi mu duggee rek la ko Fatou gis kontaan. bi mu duggee ba toog ci la leen expliqué que ni portable daa fi doon ci yoon. looloo taxoon mënuloon gis appel yi. ba mu waxee loolu Fatou xelam gën a dal. Wally nag bu mu paree ci la joxoñee ku mu àndal nee na Fatou du yaa waxoon da nga bëggoon gis sama yaay moo ngi nii. Fatou nag affaire xaw ko bett ndaxte moom fàtte woon na moo Wally li ñu waxoon sax. loolu nag ci la jógee pour dem nuyu si mère bi ci la ko mère nee noo garaawul na toog. ñoom ñëpp bu ñu paree nuyu ak mère bi ci la Wally woo Fatou ci balcon bi nee daa bëggoon ñoom ñaar ñu waxtaan. bu ñu eggee mu expliqué Fatou que da ko bëgg a yóbbu mu sëy si seen dëkk ci officiel. Fatou nag wax jooju bettu ko trop ndaxte ñoom ñaar mosuñu waxante loolu. ndaxte de base Wally dafa newoon Fatou bu ko tegee da ko utal appartement bu jógee seen kër nga xamante ni dina mën a ñëw à chaque fois seeti yaayam. Fatou nag tontu Wally nee na affaire bi arrangé wu ko. ci la ko Wally ne de toute façon sa yaay ak sa papa wax na ak ñoom te nangu nañ. Fatou bu mu déggee loolu yaakaaram yëpp a tas ci la génnee balcon bi bàyyi fa Wally ñëw toog ci lal bi. bu mu fa toogee mu fekk fa yaayu Wally ci la décidé toog def ni comme si dara xewul wante moom Fatou ci xelam jàpp na ni yaayu Wally moo tax Wally di doxalee nii. ci la ñëwee toog jël portable am mel ni kuy manipuler. ci la Wally génnee ñëw ba ci ñoom nee na moo ngi ñëw daa am lu muy lijjanti. bu teg ci ne Fatou na préparé wu ranger bagage am parce que léegi ñu ñëw dem. buy waxee loolu Fatou faale wu ko sax ci la yaay yu yëgale boobu Wally génn dem. Fatou nag nee na bu mu doon manipuler portable am la sentir ni am na ku koy xool comme si ay bët a ngi tegu ci kawam. ci la décidé yëkkati boobu. nee na bu mu yëkkati boobu bi xool ci ay secondes yi ndaw la gis ni yaay Wally da ko doon xool. moom nag ci xelam moo ngi laaj kii nii moom la doon xool wala fekk moom daa sonn rek heure yi daa gëmmantu. ndaxte kii nu mu tourné nii dafa gaaw trop te looloo tax Fatou am xel ñaar. Fatou nag genre nit yoo xamante ne la dafa am instinct moom lu mu sigi saaka rek en général bu ne li baaxul du baax. quelque instant ba pare ci la Wally dellu ci néeg bi mu ànd ak yaayu ak Pape Fatou ak quelque nit ñu leen gunge. ci la ne Fatou j'espère que ni pare nga. ci la ko Fatou ne déedéet commencé à ranger. yaay Fatou bu mu déggee loolu rek mu jubale ci armoire bi commencé di génne yére yi. loolu nag ci la Fatou jógee ñoom ñaar ñu jàppalante ranger yére yi dugal ko ci benn valise. en fait côté histoire yu amul intéressant ndax di bu ñu paree ci la ñoom ñu dem Fatou nag ànd ak quelques mbokkam ak meilleur xaritam. détail boobu dafa important. ak yeneen ñaar détails yu important mooy bu ñu eggee ci dëkk ba fekk ñu fa dara amul mariage amul dara. deuxième détail bi mooy Wally seen kër doowul ak benn kër foofu noonu. kër gi dafa rëy rafet dooni pale. il faut nga xamante ni 6 personnes ñoo gunge Fatou te nombre boobu noonu jàpp leen ko bu baax ndaxte dafa am importance ci histoire. bu ñu eggee nag ci la Wally woon ko nekk fu muy tëdd après moom Fatou ñu dem tëddi. Fatou nag lu mu jot a expliqué nee na lendemain mariage bi ci ay suba lépp normal dañoo yeewu ndékki waxtaan comme Fatou nu mu ko waxee rek lépp normal ci matinal bi. wante problème yi fu ñu commencé mooy heure togg añ ndaxte Fatou ak ñi mu àndal ñoom ñoo décidé woon togg añ bi. noonu nag ci lañ demee ci yaay Wally ngir wax ko dañoo bëggoon dem marché wante yaay ji ne marché bi dafa xaw a sori
dañuy jël yàpp bu nekk si frigo bi ñu toog. Fatou nee na waaw kon loolu méttiwul mën na toog benn ceebu yàpp rek. noonu la ko mère bi joxee ci frigo bi wante bu mu demee ba si frigo bi tijji fekk fa yàpp yu bëri affaire nag jaaxal ko nen ñi xanaa yàpp rek lañuy dund. ci la commencé génnee yàpp bi mais wante moom Fatou nee na bu mu doon génnee yàpp bi benn odeur bizarre dafa doon dal ci la ne si xelam xanaa lii dafay yàgg. noonu nag la jëlee yàpp bi yóbbu ko si waañ bi commencé di ko togg. nee na moom bu mu jëlee yàpp bi dugal ko si cin bi affaire bi commencé di saxaar di génne xet bu xeeñ. ci la mbokkam mi mooy 6 personnes ñu ñëw xet bi da leen dal ci lañ duggee si waañ bi ñu ne Fatou waa yow lu xew. Fatou toll leen man de xaw ma yàpp bi frigo bi laa jëlee ma dugal ko xool la xet bu muy def nii ak saxaar bi. ci la am na ku nekk si ñoom ne ñi xam naa ni yàpp machine nii la rek parce que ñi xam naa ni ay supermarché la ñuy dundee. ci la Fatou ne waa bàjjan yàpp machine foo ko gisee bàjjan bi tontu ko yàpp machine am na kay. ci lañ nekk foofu werante yi ree ku nekk di tooñ sa morom. ci biir tooñante bi rek la leen Fatou ne génn leen sama waañ añ bi moom man kese maa koy togg balaa ñoo teg ni man mënuma togg. noonu nag xet bi sonal na loolu Fatou wante mu ngi forcé di ko togg bi mu doon togg rek la sentir am na lu tim ci kaw mu yëkkati bopp bi rek gis benn paa. ci la yuuxoo ci biir kër yi. ni mu doon yuuxuwee rek fekk mu daanuwaale mu këddaale paa bi nag dafa mel ni ku feebar mais benn moo rek la doon wax yàpp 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 yàpp. Fatou moo koy xool di continuer di yuuxu noonu nag ci la waa kër gi yëpp ñëwee. Waale nag moo nekk ci kanam ci la ne waa yow ku génnee kii nii rek si la woowee yaayam yaay papa génn. Fatou nag moo ngi taxaw nag di ko xool rek di fixé ndaxte wax jooju noonu dafa jaaxal trop papa ndaxte bu mu ñëwee ba tey mosu ko wax ni papa moo ngi ci kër gi loolu nag jaaxal ko trop. noonu nag Waale ak yaayam jàppoo paa bi yóbbu ko ci biir ci la xaritu Fatou yi ñëwee si moom dañ ñu ne kër gi bizarre na de lan moo fi xew. lu xaritam di laaj loolu Fatou moom tamit loolu la nekk di laaj boppam. ñi doon waxee noonu rek ci la yaayu Waale ñëwaat ne Fatou jëla yàpp bi nga togg si supp. ci la Fatou yëngalee bopp bi noonu nag la wàccee ci nu añ bi yëgal benn poêle commencé di togg supp. xaritam yi ñoom ñu ngi fixé Fatou. lu teg ay heure après rek fekk supp bi bare na ci la Fatou yekkee affaire bi yóbbu ko. ci la jubale ci néegu mère bi ngir yóbbu supp bi mais balaa moo ay côté néeg bi rek dafa mel ni am na li ko wax wàññil say tànk. noonu rek mu commencé moytu mais bu mu doon moytoo rek la dégg ay baat fekkante ni Waale ak yaayam ñoo nekk di waxtaan. ci la déggee ni Waale di ne mère xanaa kii du lekk yàpp baa ngi fii ni bëri xanaa doo ko jox mu lekk te à chaque fois maa ngi jóge Dakar andi fi ay pas. ci la ko yaay tondoo yaa ngi si yow Waale bu ma yab yow depuis kañ nga fi gën a andi nit. bul fàtte ni weer yee passé nga naroon andi benn pas mais loo def takk doomam. Fatou nag bu mu déggee loolu xam na ni automatiquement papam la ñuy waxal te moom la ñuy takk. wante ba tey ñoom ñaar la ñuy wax ni Fatou dese am xel ñaar wala sax ndaxte moom ci lu mu jot a comprendre Waale day dem Dakar andi ay pas ñëw rey ko jox ko Fatou nag comme ni ma leen ko waxee nit bu musa parce que automatiquement foofu noonu rek comprendre na fu ñu bëri toog foofu di njuñ njaaj mais boo xam naa ne instant yooyu noonu mbëggeel bu mu amoon ci Waale moo tax bëgguloon gëm loolu. noonu nag ci la Fatou tekkee fitam rek avancé fëgg porte bi wante bu mu duggee rek daa fekk ni yaay ji moo koy fixé ñàngal. ci la Waale ne supp bi pare na waa andil merci waay mais yaay ji ba tey waxul dara moo ngi fixé Fatou. teg si nag fas kanam bi ci la Fatou ne maa ngi dem yàq añ bi ci la génnee dem mais Fatou nee na depuis bu mu génnee porte bi xamul lan la mais dafa jàpp ni lu mu gëmoon la yëpp loolu la ñii ay lekkat nit lañ. nee na ba jamono bu ñu toll nii mënu expliquer sentiment boobu fa la jógee lan moo tax mu ñëw automatiquement rek xalaat ni ñii ay lekkat nit lañ même si que amoon na ay preuve mais wante preuve yooyu réyu ñu woon ba muy xalaat loolu. Fatou nag au lieu mu dem ci waañ bi yàq añ bi nu mu ko waxee noonu la demee dugg ci néegam jël portable am rek woo yaayam bu mu décroché rek nuyantewul saak moom ci la ko ne yaay suba teel demal ci sëriñ bi nga ne ko na ma seetal. ci la ne yaay bul ma woowaat te bul jaale suba ci heure yi dinaa la woowaat après nga wax ma lu mu wax. Fatou nag heure yi mu ngi préparé au maximum parce que xam na ni am na li koy xaar te moo ngi préparé wu. Fatou lan moo koy xaar est-ce que pare na surtout moom Fatou lan la waajal
loolu sama gars yi dinañ ko gis ci partie 2 bi. suite bi nag dina wax dugal mooy vidéo bi bu eggee 500 j'aime kon aimel vidéo bi nga commandé partie 2 ci commentaire yi. bu leen fàtte tamit abonné wu taal cloche de notification bi nga xamante ni partie 2 bu duggee rek du leen rëcc. ci noonu nag na jàmm yàgg ci yéen.